asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi di leen nuyu ñaan yàlla jàmm ci yéen ci ñun ci mboolu jullit. tey ñu ngi dikk ci mandargay naafeq mooy koo xam ne alors ku yées ci jullit yi kooku mooy naafeq. mandargay naafeq ñett la. koo xam ne bu waxtaanee du wax dëgg day fen. koo xam ne boo ko joxe rendez-vous mu fase la. koo xam ni boo ko wóoloo jox ko confiance mu wor la. loolu mooy ñett yi nga xam ni kenn ku ci am benn am nga benn mandarga. ku am ñett yi nag boole ceeg boo meree wax lu jéggi dayoo boobaa nag boo amee ñeent yooyu yëpp nag su boobaa naafeq bu bon kaamil nga yàlla ci yàlla musal ci mbooloo jullit subhanaka allah la ilaha illa anta astaghfiruka wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.